dossier ki nga xam ne bii moom mooy Adji Sarr ak ki nga xam ne bii moom mooy Ousmane Sonko saa boo xëyee di ci gën a gis loo xam ne lu bees la confrontation bi doxoon ci diggante Adji Sarr ak ki nga xam ne bii moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Adji Sarr dafa defaat yeneen révélation yoo xam ne bii yu yéeme la jëmale ko ci tey ci ki nga xam ne bii moom mooy Ndeye Khady Ndiaye ndax dafa wax ne yow Ndeye Khady Ndiaye sax Ousmane Sonko dadaa am lu mu day séex ak yow mu nekk nag mbir boo xam ne bii mu metti la ki nga xam ne bii moom mooy Ndeye Khady Ndiaye ba Ndeye Khady Ndiaye dafa mujj di jooy foofu ay jooy yoo xam ne bii metti la ndax wax na ne Adji Sarr sax yow bett nga ma ndax fooguma ne yow di nga ma wax jëlee mu nekk nag mbir moo xam ne bii bett na ñu bari ci Sénégalais yi te nag naqari na leen tamit ndax am na wax joo xam ne bii bu fekkee tuumaal dafa yemoon ci ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko mu tey muy génne beneen tuumaal di ko tegaat ci ki nga xam ne bii mooy Ndeye Khady Ndiaye nag day nekk mbir moo xam ne bii ñu ci bari ñu ngi commencé di am jiixi jaaxa ci mbir moomale nga xam ne nag affaire yi mi ngi commencé am lu luus ca biir. ndax bu fekkaan amul lu luus ca biir boobu ba tey kon ki nga xam ne bi moom mooy Adji Sarr dina wax mbir moomale mais nag bu dikkee ba tey mu bëgg a xoluloo ki nga xam ne bi mooy Ndeye Khady Ndiaye ba nga wax ne ko yow daa am loo daa séq ak ki nga xam ne bi moom mooy Ousmane Sonko sax ba tax Ndeye Khady Ndiaye étouffé foofa ba jooy fa jooy yu metti ba ñu ci bari bi nga ko déggee sax am na lu leen metti ca mbir moomale def mbir nag ba ay nit faatu ca am ñu ca ñàkk seen liggéey ndax ki nga xam ne bi mooy Ndeye Khady Ndiaye ñàkk na ci liggéeyam ki nga xam ne bi moom mooy capitaine Omar Touré ñàkk ca ñaari yoon li nga xam ne bi moom mooy liggéeyam am ñu ci am ay menaces mu nekk mbir moo xam ne nag war naa mën a wàcc mais nag warul di mën di gën di yëkkati li nga xam ne bi moom mooy ay tànkam féetale ko kaw ñu leen di ñaan ngeen way abonné suñ seen YouTube bi di Mekhe Vision TV.